bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi am mbégte bu baax ak contentement bu baax a baax ci jàkkaarloo waat ak yéen pour ñu béglante ci wàllum làmb ndax nee naa leen pendant avant ak après ci la ñuy dund làmb tey nag ki ñu toogal dee su ko laajte 5 tonnes moo ñu invité ay ndogu ñu fas yéene ci ànd ak Abou Seyfa démb nag gis nañ Ada Fass Lac de Guiers 2 def di flex si face à face waxante Abou ñu nuyu la bàyyi la ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy sifur. waaw maam Diarra ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di baalu ak ñëpp di nuyu àdduna bi yëpp tamit di wax ne koor gi parce que li ci des bareetut lépp luñ ci war yàlla nañ ko yàlla suñu borom nangul yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar yàlla may ñu fanu gudd ak wér may ñu tamit li nga xamante ne mooy dooley poos dooley njaboot yi ñu yoree suñu njaboot yi yàlla suñu borom tamit may ñu ñëpp ñu ko fekkee nañ ko dund ay téeméeri at yàlla am na ko mën na ko te jaam ji lépp lu mu dogaan rek bu ko ñaanee yàlla suñu borom yàlla may ko te fi mu ne ñu ngi si fukki fan yoo xamante ne te fukki fanu yërmande la lépp loo xamante ne te yërmande bi yàlla suñu borom di sawaan ci doomu adama yàlla wàcc suñu kaw di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy 5 tonnes di suma xarit di suma waay ñu yàggul lool moo tax léeg-léeg sax su ma déggee ay nit di laam-laamee mbirum 5 tonnes danga may laaj man Abou Seyfa parce que man kii ba ma koy xam du nii boobu demeewut nii ba ñu xamante boobu lay jaay ngeen waaw boobu benn booru cere lañ doon bokk man ak moom buñ ko reeree mu denc ko mu xëy ndékki ci dem entraînement yi bu demee jaar boulangerie jënd mburu 1000 francs mburu xar bu ñëwee jënd mburu xar def ci rondalam wut suukaram teg bu ñëwee di ponce di lekk kon koo kuy laam-laamee mbirum góor gi 5 tonnes wala 5 tonnes mbirum am na góor kay góor barke Serigne Touba et ak koor gi ma war billahi wallahi non 5 tonnes musuñu am problème nag suma xarit la ñu bari xamuñu yaa ngi ko mën a mais xuloowuñu non non ñu mais liñ jógoon ci internet bi nag non non maa ngi moom duñu xuloo suma waay la yaa ngi dégg 5 tonnes voilà parce que benn affaire rek laa doon xuloo ak moom mooy nit oto ba ca kanam rek la ñuy corné bi ci ginnaaw kenn du ko corné lan lay tontoo yéen nit ñu amul fayda amuñu fulla ci réew mi loolu jar naa xuloo yaa ngi sa benn voix di ci dox neexalul kenn ku mu neex nga ñëw ku mu neex nga toog rangé wu sa ruq waaw parce que bëgguma mu parce que moom tamit dafa maa bëggal jàmm yow nga ni ñaata jabar la 8 jabar yaa ngi dégg yaa ngi comprendre 5 tonnes non 5 tonnes suma waay la yaa ngi dégg loolu noonu la des fois laa parce que moom yow tey xam nga tey kaay mel ni ma mel mais ñi nga mel ñëpp gis nañ ko daa jër a waxati yaa ngi comprendre kii lekkoo dërëmu làmb yaakaaroo ci làmb bëre woo mais yàlla suñu borom mu ngi lay teral si kilifa gi la yàlla suñu borom dénk mu lay defal ñaan yaa ngi comprendre yàlla mi ma tiim da koy wax dëgg li muy wax dëgg la de dama nit naan xam nañ góor amul kenn ku xam góoru 5 tonnes amul ku ko xam góoru 5 tonnes bi amul ku ko xam billaahi amul ku ko xam moom ku fa yóbbut ñi wax ne xam nañ ko nag boo fa demoon demoon sa bopp góor gi waaw 5 tonnes ak diir 5 tonnes lay diir waaw waaw barke Sëñ Tuubaa billaahi wallaahi yoo xam nga góor gi billaahi man xaw ma góor gi lu tax nga wax loolu yëpp man xam naa ci kii amuñu kii xam naa kii daf maa xam kii dama koo xam dëgg la ba billaahi wallaahi yëkk na ab terrain parce que Sëñ Tuubaa may ko elmo te ko loolu moom maa ci sànni benn kàddu bi parce que Sëñ Tuubaa jar li tax moom damay wax si moom li mu wax pour li mu nekk nit ku baax la dafa modèle sa dama ci expliqué non du gisoo jubóo xam nga non du gisoo ay fula danga may déglu non xool nit bu wax lu am fula da nga koy teewlu ci li moo tax ci yow lañ ne ni xam nga dafa dugg point bu am solo moo tax ma sañ a ñëw di wax moom ak mbaaxam tey moom bu fekkoon ku rëy la wala mu nekk ko iñaan wala dara moom kilifa googu moom moo ko xam da doon ànd ak kilifa gi ay bourgeois yu bari mu jàpp keroog bi kilifa bi ma soxlaa ci affaire góor gi moom bu rëyoon du dox loolu moom moo ne ko sawaay bu wol 5 tonnes waa ji bi ma woowee daf ma xamal ne ma Abou moo ne pour ma woola mu waxtaan ak yow pour mu yóbbu mu si góor gi est-ce que comprendre la bi ñëwee ñu waxtaan man ko sawaay mu ne ma mën naa laa jox xaalis ak teere ak nangam ak nangam dëgg la kii dëgg waa ji suñu góor gi de mu dëggal boppam ne ko sawaay 5 tonnes jox ko li mu la wax dina ko def barke leeroon xuraan mooy teere bi ba may ëlmo waaw bi kilifa gi ñëw yëkkati xaalis jox ma ak terrain ba ma ko wooyee moom dëgg la barke leeru alxuraan ku dee sa bàmmeel ci kanamu kilifa ma ne ko booy sa waay de jox na ma terrain mais elmo laa ko bëgg a may mu ne booy def nga lu rafet def nga lu naas mu ne ma kooku dafa wax ci ay wax yu zulu ñëw yu garaaw kooku maa ko su góor gi bi mu ko yóbbu su góor gi mu ñëwaat si Abou mu ne ko 5 tonnes góor gi ku mu fa yóbbu même bu fekkee yow yaa fay dem sama sax ba fa demaa di nga xam ne góor gi daa respecté 5 tonnes ndax ci moom rek nga mën a jaar mënoo koo jaar waat dëgg la léegi moom ses yooyu mu def noonu moo tax ma souligné pour wax il se comprend man Abou amuñu problème dëgg la
laaj ko Serigne Touba xam nga koy dama abu góorgóorlu nga jàpp sa jabar xam ne da ngaa war a am lu ne nga investir naa nga mu ngi nii dëgg la fi leen tax moo xooloo noonu waxtaan ndax loolu mooy sama njariñ dëgg la ndax ma si laa nekk quoi fekk nekkuma si du mu dara ko dëgg la si laa nekk après mu jóg de dëgg la non mais d'accord mais dama ne man su ma sañoon laa man kii suma waay la su ma sañoon abu suba barke alxuraan mu tabax kër géej gëm-gëm boobu la am ndax mu tax moom su ma xarit la dëgg la ndax man dama seen nekkoon mu métti yoruma dara samay nelaw doyul kon moom su ma ñëwee fii nii am lu bari am naa droit di ko conseil dëgg la mais moom li parami da ngay wax 6 mu jàdd 9 loo tax ñuy xuloo dafa war a góorgóorlu ko affaire dafa war a góorgóorlu xam nga moom suma waay la dëgg la lu leer nga yow suma xarit la fu mu may elmo man foofu laa am terrain maa elmo ñoo taxaloo yaa ngi dégg chaque jour danaa ma abu kaay ngeen profité ngeen tabax xam nga loolu nit ku baax képp moo koy wax doomu adama yaa ngi comprendre yaa ngi dégg kilifa gi ma booleel moo ko jox terrain kilifa gi ma ko booleel kilifa moom may terrain waaw moo tax booba sax mën naa jaar si turam voilà moo tax ma ne la kuy laam-laamee mbiram da nga xamoon nit boo jëflante mu mun a xam mooy kan yaa ngi comprendre ci li mu nekk bu ne wutoon dëgg du yàggee nii mbir mi fi mu ne nii 5 tonnes billaahi wallaahi taalaahi am na këram gu muy tabax actuellement léegi mu pare Apex bu ma sa dugg bu ma sa wax ci loolu noonu di ko joxe te loolu noonu ñoom Fall ñoo la jaay kër ñoo ko jaay kër terrain boobu ci lu mu nekk dëgg la moom ñoom dëgg la tasaare géejawaay dëgg la Saarum Géejawaay kii tasaarum géejawaay kii day liggéey loolu lay liggéey waaw nit ci li nga nekk sëñ Babacar ne nit ki ci li nga nekk bu keneen jógee fee dara jooju dara ko mu yàqu yow na baax man de seelaane man si gar sa bakkan man jàppal ne saa yu mu xulóon a abu dinaa génne saraxo bi 24 mi ndax dama jël abu dee laay bëgg man gëm-gëm boobu la mais nag deewaguñu dañ dund lu yàgg wax dëgg yàlla yaa ngi dégg nit ku baax la daal nit koo xamante ni nit ku baax la koo xam mu ngi wax lu am solo nag ci lamb yi fan yëpp maa ngi koy dégg lamb ji fan yëpp maa ngi koy dégg muy wax ci lamb ji 5 tonnes Boy Niang dalay woo ci biir émission 5 Boy Niang mbër comme non du loolu yaa ngi dégg non yaa jàppale Boy Niang yaa jàppale Boy Niang ak contrôle abu daal suma waay la xam nga dafa wax lu am solo abu suma xarit la ci combat yi muy Boy Niang bu ko xam nga métti ko non xaaral combat yi ñu jëm maa ngi dégg mu di ci wax de ay waxam jari muus la de waa jooy bay moom dem na faat yóbbu fa butéel yow gis nañ nga fecc Arafat kon yéen ñaar ñëpp déedéet waaw mais waale mooy ma kenn bu droit waale lan mooy loolu non ma faraluma kenn loolu mooy loolu kenn bu droit fecc seen comme ñëpp bu neexee mu def ko yow nga dem faat yóbbu butéel non man dama yow nga dem faat géejawaay mais Arafat tous bi liñ ko tëggal dafa neex te ñun dañoo dégg galañ ñun dañoo yor askanu ngéwél ñun boo nee direct ñu xam li nga jëm te galañ bi ñu tëggal Arafat moo toog muy galañ bu neex waa géejawaay dañoo yaa ngi dégg ba nga feccee barki dee moo Njaay bi Balla Gaye feccee fii mu fecc lu rëy man ak sama yaay ji pour bu rafet ñu sinab loolu indi polémique ci réew mi ñu ne journaliste sax dañoo faral Balla Gaye dañuy challenge ay bokkam barki dee moo Njaay Naar Fall toujours fi Ama Baldé lu rëy waaw mais ñun naar nag fa la dëkk yaa ngi dégg yaa ngi dégg dara ci Pikine ci yaram man dawuma laxatuuma waaye dina jeex ñun Géejawaay la ñu dëkk yaa ngi dégg mais lamb dafa am fu ñu toog ci toll ci lamb ñun amatuñu jot di faral benn mbër ci lamb que le meilleur gagne ñoom ñaar ku mun sama suul ci biir stade mais tuus bi dafa neex Arafat diñ ko tëggal loolu leneen la waaw ñun am na bàkk yoo xam ne bu ñu ko bàkkee ku jug dañ lay tam Ana Baldé tuus mu rëy waaw tuus moom ñun fii ñun maam Ndexari Ñaŋ suñu maam Falaye Baldé suñu maam Ama Baldé bu ne saa bu ne deret ci lamb ngeen dégg benn galañ lay fecc ñun lamb dañoo dégg galañ tuusu la guerre bi nag tuus bi xaw na la feccoo mais buñ ko challenge ma challenge ko buñ ko challenge yow lan la muy tuusan la xam nga ndax xam nga le buñ ko challenge buñ ko mais yéen dafoo leen ci jàppale réew mi xam ngeen lu neex Arafat dañ ko dëggal dafa neex mais nag tuusum Arafat taxul Arafat say daan de daal da guerre nii ma gis genn si bi la mu ngi xiiru rek loo bëgg a wax Abou man damaa xamul lan la segton te am loo day Arafat wala xarit baa koy sulul moo def damay laaj parce que Arafat gëm-gëm bi mu am ba toog ci écran bi te et puis billahi mu ngi wax Arafat moom lu mën a xew la da ngeen da ko war a cadre du ma ko rek da ngay génne la daan ko far force mu daan ko mooy tax mu toog géejawaay mu daanu mooy tax mu génn géejawaay dafa war a daan te am na ñu koy xeex ñu bari ñu dëkk géejawaay loolu dafa war a teg bakkan te moom xam na ko moom la dëgër dëgg la ñu koy xeex wallahi wax si ay mbër moom la dëgër xam na loolu ay mbër a koy xeex wala man ma wax si man 5 tonnes dama par personne génn audio yooyu yëpp ajal nee la diw non li may wax ne leer na de la dëgër de avant combat xam na moom ne asa am na ñu ko denc moom xam na loolu parce que alxuraan te li ma jaaxal 5 tonnes Abou de dëggal na ko loolu xaar leen atta seet leen
démb duplex bi Ada Fass naan ko sama loxo bi su ma la ko dóoree lu jar a bàyyi xel la de lu mu fa wax foofu lu muy loxo bi lu muy tekki abu maanaam Ada Fass dafa pare pour dóor la dëgër rëpp kat appi gëm nga loolu billahi wallahi ca jàpp nga ne bu ko dóoree day rëpp barke Seexul Xadim loola pare pour dóor la dëgër rëpp kat appi mu génn ci làmb ji te la dëgër am na 1000 combat bii nii 1000 pour suma 200% ci côté Ada Fass làmb ji gën a féeti actuellement bu ñu doon wax nii buñ segoon tey la dëgër mën a ñàkk combat bi la dëgër na jug ànd ak ay mbokkam xoolaat làmbam lamb jëkk guddee waaw wax naa de naa la dëgër jug ànd ak i mbokkam xoolaat lambam waaw wax na lamb la dëgër jekkul barke Serigne Touba bu bëri woon tey Ada Fass daan bu bëri woon tey moo waral sa tuus mu réy mi bu bëri woon tey déedéet du loolu de man lamb ci laa nekk la dëgër tey bu bëri woon tey la lan tey la jeudi bu bëri woon tey mën a ñàkk combat mais dama ne ko na ànd ak i mbokkam dafa xool lambam lamb buñ ci soupçonné kenn nañu wóolu ñëpp ànd ak ñoom liggéey ak ñoom lamb loolu la lamb du ceddoo mbër am na fooy toll bul ceddoo wóol gars yi nga liggéey ak ñoom nga wax leen sa situation ci lamb foo toll gars yi décanté lamb ji am na kilifa yu mag yoo xamante ne jamono ji ñu ngeen géej mais dañoo téesal loxo ci lamb ji waaw lu tax loolu amu parce que la dëgg ma ne ubbil buntu dañoo xamante dëgg ku waxul dëgg wax fenn ubbil buntu yi dafa tëj buntu yi man kuy lamb mbër muy lamb géejuwaay gii te waxoo ceeg Abou Sefa yaa ngi ci heure loolu fa laa yem beneen bi dama ne ñoom 5 tonnes seen doom la fi la dëkk déjà loolu porte de foi 5 tonnes gi waay gi la dëkk 5 tonnes gi waay gi la dëkk nit bu rëy boo amee jafe-jafe ñoo wool 5 tonnes nga ko kaay dimbali ma ci lii lamb ji lëndëm na de ak a lëj aada ci lu wóor la toog lu wow koŋ yaa ngi dégg aada ci lu mu toog lu wóor la mais ñun tey ñun amuñu ndam te amuñu dara faral kenn ci làmb mais maanaam lañ ñuy wax ñu di ko wax ci wax la ñu nettali waaw man li ñu wax laay nettali dañ laa wax nga yow dañ lay déy damay nettali nii xam nga man du ma sëriñ dama xut bu zaman xaw ma dara xaw ma sax lu ma fanaanoo suba mais dama ne la dëggeer Ada Fass ñu ko jox lu wóor lu wër péng daa pare pour dóor la dëggeer rëpp kat appi damay fësal loolu pour mbokki la dëggeer yi jóg jàppale la dëggeer na gi waag yëpp jug jàppale la dëggeer borom biridel yi nga foog ne mën naa daan la dëggeer biridel mën na daan la dëggeer te ak fur wi banaana ak pom biridel yi mooy ki yor biridel yi ak banaana beeg pom yi fur wi ay biridel bari na di man mi léegi damay yor biridel bi alaji may yor ak biridel alaji may ma bal ay biridel képp la yor ci stade bi kooku yëpp sëriñ la yéen du ngeen di sëriñ waaw amu sëriñ la nga naan déedéet du ma sëriñ de déedéet gudu foofu man maa Ada Fass te moom mooy indi Siteu bàyyi loolu jara bàyyi foofu gudu foofu andi woo Siteu non combat boobu dama ci am lu ma ci wax bu ma sa yow samay convocation la teg di ay contre x bëri ma dugal déedéet yem leen nañ yem ci combat bi rek ngeen laaj ma ci Ada Fass la dëggeer 2 ñu waxtaan si yow ñaanoo Siteu man combat bi li ma ci xam mooy ma communiquer le promoteur bi Siteu combat bi neex maanaam muy makan mbeng te foofu la toll lamb ji fa la toll ñu jaay promotion waaw ñu jaay promotion parce que lamb ji ak heure bi mu nar a commencé ak lamb ji mu war a jeex ak heure bi mu war a jeex dale ci kawam te mu jël ay millions investir ko ci ay xale kon boog nañ leen jaay lamb ji mais Ada Fass nañu waxante logique gu lamb quoi nañu wax dëgg rek te yàlla tax yéen ñëpp di may seetaan yéen internet yéen di ma suivre Lac de Guiers moo ëpp doole Ada Fass aller retour nga ne Ada Fass du Ada Fass bii ñi wàcce sa micro non ci logique gu lamb la ñuy waxtaan logique gu lamb ñu bañ a wax ay kii kasa bu leen fàtte Lac de Guiers ci lamb Ada Fass deful dara lu jaaxal Lac de Guiers ci lamb yaa ngi comprendre du doole du xam-xam du technique du expérience du mental faire kon Ada amul kon su ma la déggee Ada amul dara ci biir amu ci dara ci côté Lac de Guiers dañu waxante dëgg musique ku waxul dëgg wax fen mais mënut a ñëw ak musique waaw fa la ko teg te moo ciy feeñ moo gën a pare ci musique non moo gën a pare fa la teg lambu ji loolu nag bu Lac de Guiers xoolee ba Ada Fass nu waaye ko ci mystiquement na bàyyi lamb xam ne jaratul dara ci lamb lu tax war ko nu waaye nga bëri Yékini daan ko nga enregistré première défaite Yékini Junior nga daan ko bi Tapha Tine nekk njool di jàpp ay di leen dóor bañ nangu ko ci loxo nga jàpp Tapha Tine yéen ba si ko dóor suuf benn plaque nga def jéggi ko yaag Papa Sow nga seere ko arbitre prime nga daw dëbb ko plaque ba ndigil am problème tey Ada Fass ñëw dina noyé ci làmb ana mbokki Lac de Guiers ana waa Guédiawaye fu ñu féete 100% yaa ngi nii toog
yaa ngi dégg lamb dañ koy ubbil ay nit duñ tëjal gars yi porte yi nañ ñëw jàppale ji la da guerre 2 bés na jëm mais tax ngeen bëgg a insister ci waa mais parce que Ada Fass ay mbokkam dañ koo ànd jàppale ko ngemb ko la da guerre nag yaa ngi dégg te maa ngi gis am na ay maara yoo xamante ne nii dañuy gëmloo xam ne dañuy jàppale la jàppale ñu la guerre billahi dañu bëgg a rey la da guerre barki Serigne Touba dañu rey la da guerre kaa amatina loolu maa xamal la da guerre fii am na ñoo xam ne ñu ngi mbubboo te la da guerre dañu lay jàppale suñu dañoo ñëw pour rey si la dañ def très attention defal très attention chaque combat bi yàlla mi ma tiim Ada Fass dem juñ na ko ne ko sa staff ñoo lay rey juñ na ko démb de am na la amut waaw insisté nañu ci bi Ada Fass toogee dem na ko sa staff ñoo lay rey yaa ngi koy dégg maa koy dégg waaw mana ko loolu sa staff lay rey sa staff lay rey ci combat bi est-ce que nekkul ba taay psychologique abu beneen bi Ada ne ko sama loxo bi su ma la ko dóoree Ada ngi wax de yéen a déglu Ada Fass mais ñu ne ñoo dégg Ada yaa ngi dégg que le maire gagne nag yaa ngi comprendre man ñooñu seen i man ñooñu sama yoon ñëwul seen i làmb man bu doon Ama mooy bëre tey ma wax ne saa yi da Ama la faral te dama ko ñaanal mu daan bu doon Sokh bëre ma ne Sokh yàlla na daan bu doon Balla Gaye bëre ma wax loolu mais Balla Gaye bëre wut Sokh bëre wut Ama bëre wut kuy bëre du Ada Fass bay bëre ak kan mais noo mën a ñaanale Balla Gaye 2 bàyyi Lac de Guiers 2 xoolal man de looloo ma jaaxal ak Siteu non doole yow bu la ma dugal ci domaine yooyu yow nekkatoo sëriñ léegi man ba ma dugal ci domaine boobu du ma sëriñ jarab ay ma sëriñ mara gi daa dañ yow kat damaa gis mbër ay ma ma ñaanal seen bàyyi buñ dugg débat boobu yow courtier yi gars yi wax ci la bokk nañu waxtaan ci làmb ji mooy dama ne la Ada Fass pare na décision bi mu am ko mooy day jël Lac de Guiers fii ci làmb te Ada Fass nag bu amee loolu ci Lac de Guiers mooy li gars yëpp télé moo ko réussir ci làmb wala bit gang wala katapi xaw ma daanaka am lu gën a bukkee non bu daanee am na lu kenn amul boobaa bu yeboo boobaa nu ñuy woowee Ada Fass ci làmb daa duñ koy wooyee bu daanee Lac de Guiers petit roi des arènes Lac de Guiers bu daanee Ada Fass yow non waaye mais bu Lac de Guiers daanee Ada Fass dooy wax moo ko man combat bi Ada Fass amu ci pertement tout lépp gañ la défaite gañ daan gañ match nul gañ dama ma ci 5 non si mais Lac de Guiers rek dama la Lac de Guiers pertement yi mu ci am li mu ci am bu daanoo bàyyi lamb waaw bu nii ne géej waay bàyyi ko yaa ngi dégg bu daanee Lac de Guiers bu daanee Ada Fass sax par ay 4 appuis sax géej waay génn ci woon cadre jàpp duma ba mu tëdd yaa leen jubaloon de écrit waalo loolu lañ ko sant moom Lac de Guiers 2 mais damay bañ mais déedéet man ay lamb dafa ma mën a dépassé ay combat Ada Fass am na bu fi jaar jàll moo doo si ta ëpp coow fop dama koo tenir ba mu jeex tàkk contenir lamb yi du lamb ko ci tenir lamb yi am naa ne ci lamb ji yaa ngi dégg man Maguette Mbengue laay jaay événement bi jar gars yi jëm sponsor bi ñëw xam nga public bi ngir yàlla midi ñëw leen stade yéen public bu lamb midi ñëw leen stade parce que am na beneen combat bu ci nekk muy Prince Modou Anta waaw combat boobu dégguma ci ñu ne am na benn mbër bu blessé abu am na de yëguma ko de dama ko blessé man dégguma for naa ko ci weewu bay de waaw ci weewu bay benn mara bu dugg ci benn live ne spécial bi do am na benn mbër bu ci blessé mara yi da yàq bis rek la ñu mën mara yi lan moo tax pour seen problème ak bis mara baba ak mara yi soo bis kat lañu aw sa mbokk mara yi rek la bàyyi loolu jaram bokk lay yaa ngi dégg en tout cas daal di wax ne Lac de Guiers 2 na waaj ci combat bii Lac de Guiers moo ëpp doole Ada Fass ay waay na waaj nga bëgg a laaj 5 nee na buñ ko lee si te mu ñaanal ko daan Balla déedéet waaw 5 tonnes même moo ko amu mais déedéet combat bii damay laaj 5 tonnes ndax gars yi war nañu combat bii buñ bu la gars yi woowee ban ci Balla Gaye 2 Siteu waaw xam nga man li may wax man nee naa man uma foruma kenn man géej waaye laa dëkk drapeau bi laay porté comme ñëpp mais matière de business la tey man Jogoy suñu waxee déggoowun comprendre ma la suñu waxoon comme ni ñu wax ne déggoowun seeq nañ beneen business ci góor yi mais bu fekkee wax nañ ci combat bi déggoowun tey waa kër Siteu ñu engagé man ma daan Jogoy gëm-gëm boobu la te wax naa ko ci kanam kon kay li may wax diru ma ci dellu ginnaaw xas naa ko ma ñëpp dégg ko ma ci dellu ginnaaw oo ma ci bor lépp koo ci àndal abu non dama ne non dama li ma la wax man sama engagement dama koy jël bàyyi li ngay laaj man du ma dugal kii dama ndax dama xaw ma wax sama engagement arrangé na kii wala arrangé ko ëllëg ñu koy wax dara mu du ko jërë bàyyi li ngay laaj du laaj mais dama ne la man su ma déggewut ak Balla Gaye 2 laa la wax ma déggoo waa kër Siteu ma daan Jogoy loolu kay am naa ci droit am bu waa kër Balla Gaye ñëw seet si la lu sama yoon ci combat sama yoon ñëw ci combat boobu ñoo xam ak seen seet si comme lu ngeen nga dem seet si waa kër ku ma ci seet di nga dégg musiba te bu ma ci kenn woo man li ma lay wax ba wax non amul delloo bu ma ci kenn seet si
aw sama xarit am delloo bu ma kenn seet si man daal ku may seet na ñëw ma jaay ko ay garabu ngóor waaw garabu kattan yow nga ñaanal Balla kii ñaanal Siteu man sama yoon newu ci dama du ñaan kat day ñaanalaate yaa ngi dégg damaa ñaanul garabu kenn ngóor yi numéro bi ñaanal la 77 745 32 31 jërëjëf man ñëw kattan laay jaay ci réew mi mbër yi yam problème kattan sax nañ ñëw ma jaay leen ñëw kattan waaw mbër yi am problème kattan lañ ñëw mbër yëpp kattan problème kattan amoo boo xam ne day takk sëy mbër yi bari ñoom problème kattan le 18 dañ maa war a takk le 18 avril le 18 Milano changé naa Milano Milano yow moom day mel ne kii universitaire bi branché bi yéen ñu rek seen téléphone jàllale sama publicité boole ma diggante micro ma wax leen musiba yan bëri fi ñàkk kattan foo jàll impuissance système dafa war di jàll jàll na jërëjëf ay man Ada Fass da dëgg Naar Fall jeex na yàlla baax na waxuma la aadaay daan acca jërëjëf jëla meer gañ jërëjëf en tout cas Ada Fass tuusam mi neex na bu dee tuus bi tax ñu may saaga dañ ma gën a saaga tuus bi neex na yow tuus mi nga bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg